السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم أني أشهد أنك أنت الواحد أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد أسألك العفو والعافية اللهم صل على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ñu ziar mbokk internet yi ñu suivre yëpp di leen nuyu yéen ñëpp yéen ñi nga xam ne yéen topp suñu chaîne bi Serigne Babacar Diop TV ma sawar ci indil ay njëriñ jamono bu nekk rek lu ma xam ne rek jar naa xam rek moo wax ko ndax xam-xam làqul dafa soriwul dafa làqu rek ne lépp lu ñu fi joxee rek day fekk mu nekk lu am njëriñ door leen ko jox lépp lu amul njëriñ du leen ko jox incha allah li ngeen di gis moom xam naa dina leen jaaxal da ne kaani la kaani moom laay waxtaanee tey waaw kaani moom jigéen ñi moom fonk nañu fu togg di nga ko def ci cin li ndax saf bu mu saf ci wàllu togg ak yooyu waaye ñun côté bi ñu indi du côté lekk kese mais vrai que moom munoo ko wax te waxoo ne day joxe appétit day tax li nga lekk daa war a es waaye côté bi ñu indi bëgg leen ko baaxee ci côté wàllu koo xam ne loolu ñuy wax kort ñu ko kort kaani daf koy dindi kaani daf koy dindi képp koo xamante ne nii yaa daf ko nattoo lu mel ni tab dal ko ba pare xamul lu mu doon ndax kort noonu lay ñëwee lu gën a bëri ndax am na kort boo xam ne tab lay def wala neewi bu defee nag du neex deret moom bu ñëwee rek da nga xam ne lii nii daa rax su dee leer na ne kort la moom kaani boo ko amee fexe ba fi mu nekk ci yow nga frotté ko fa loolu yoon la ci am na boo xam tam da ngay am kaani ak limon fi nga xam ne fa la kort bi nekk nga def ko fa frotté ko ci frotté bu ko defee léegi li ngay wax après baat yi la da ngay wax mbottu yéeg si ndax wàcc jamono bi koy def da ngay wax mbottu yéeg si ndax wàcc mbottu yéeg si ndax wàcc di ko frotté fi nga xamante ne fa la kort bi nekk incha allah dafay deñ bu dee kort boo xam ne nii du góom bu dee boo xam ne góom la nag am na ñoo xam ne dañuy jël xalu safara di ko ci fay ko ci fa lay yem incha allah bu ko defee itam ci wàllu rab nit mu sonal nit nga bëgg rab bi ko bàyyi wax ne carrément moo ko jàpp fii la ko jàppee nangam ak nangam moo tax mu topp ko nangam ak nangam moo tax ak yu mel noonu nga bëgg rab bi wax kaani bu sew bii mais nag kaani boo xam dafa sax ci janj wala ab kekk kaani boobu lay doon da ngay am ci reen bi am ci doom yi di nga am tam juróom-ñaari sunguf yi muy àndal bokk na ci sunguf yi muy àndal li ñuy wax bëtu jaan ak yeneen yu muy àndal su fekkee ne nit am na ko ba jëfandikoo ko def ko cuuraay ku ko suuroo rab jàpp la rab bi dana yuuxu ba fu baatam àgg wax ne maa ko jàpp nangam ak nangam moo tax ma jàpp ko diw ma yónni wala nangam ak nangam cuuraay dafay dàq seytaane waaw cuuraay bokk na ci dàq seytaane bokk na ci dàq rab kon loolu lañ leen indiloon tey gàtt na waaye am na solo di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh